bi réew ak biti réew yi ñi ni topp fii ci RTT TV fukki fan ak juróom yu ne ngir jotaay ak Touba ci kanam di mbooloo moo xam ne dafa soxla woo jotaay yu mel nii nag di sant bu baax RTT TV sëñ Mat Seck directeur général bi ak ñi mu ko àndal jàppandil ñu saa su ne rek bu nu doxee tuuti dellusiwaat jàkkaarloowaat ak yéen wax leen tolluwaayu liggéey bi jotaay bii ñu amal nii nag tey jii ci guddig àjjuma gi njëkk ci weeru gàmmu di weeru rëy ngëneel woo xam ne gis nañ li Sëñ Tuubaa waxoon daani ila ihya isa sahri kawnuhu li xayril wara zarfan xawa kulla suudadi mujj moom lii ko taalibe yi jéem a fay ci weeru safar moom doon na ko defal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bu weer wi teroo rek mu tàmbali di dagg ay xitaat ay way di ko way di fàttali jikko mi rafet yooyu nga xam ne moom dong la suñu borom nangu nit mel ko mën a agsi ci moom kon ñu ngi ci ndokkal umal islam bi di wax ni tàbbisi nañu weeru ki nga xam ni moo gën a foor ci julli ñi seen lépp julli bu nekk war naa làmb xolam ba xam bëgg yonente bi fan la ci toll su boobaa nag mu xam ne darajaam ci yàlla itam foofu la toll Sëriñ Tuubaa nee na bëgg yonente bi kiiraay la ci sawara waaye ay jéego la itam ci àjjana sawara sunu borom daf ko wax ne bokkul ci sa wërsëg bokkul ci sa muur yaram woo xam ne xol bu bëgg yonente bi ci sax kooku du sa muur ni àjjana yow itam bokkul ci sa muur xol boo xam ne dafa bañ yonente bi yaram moom sax yaram woowu du mus baneexu àjjana kon kun naan nit ku baax la itam dañuy natt rek ba xam nu bëgg yonente bi mel bëgg yonente bi sallallahu alayhi wasallam ndax ku ne woon ashhadu an laa ilaha illallah wa anna muhammad rasulullah ba noppi ni bañ nga yonente bi dañuy xam ne waxoo dëgg képp ku bëgg yàlla rek ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam lañ koy natte kon ñu ngi ciy ndokkeel jullit ñëpp nag nga xam ne ñun jullit ñëpp ñoo ko bokk kenn ku ne fa nga ci féete di ñaan tam gàmm gi ñu dëgmal fukki fan ak ñaar guddik fukki fan ak ñaar suñu borom dotti ay xéewal ak ngëneel di ndokkeel jullit yëpp it màggal gi nu bàyyi ko nga xam ne ndamal lislaam la moom itam nga xam ne biñ ko jubee rek ñëw nañu fii waxtaan ak yéen lu ci Touba ci kanam naroon màggal gi jàll na xam am na jàngat yu bari yuñ ci inshallah mën a def insha allah di nuyu nag coordinateur général bi nga xam ne liggéey bi mu wàccee fii ci Thiès Sëñ Mbay Lislaam Sall ñu jiital ko ci mu nekkal fi kilifa yu baax yi niñ ko waxee woon nag liggéey bi Sëñ Tuubaa la boo xam ni du laal suuf mukk waaye bu ñëwoon fii te amul mbagg yu mu tegu day kilifa yi ñu doon tàmbali ñoom di leen nuyu léegi kon ñooy mujj laxasaayu ñoom tegoo ko ndax ñoom penc yeen nekk Sëñ Tuubaa lañ fa nekkal waaye nag Sëñ Mbay Lislaam laxasoo ànd ak coordination bi téel ko kilifa yi ànd ceeg kenn ci njabootuk ñu baax ñooñu di soxna Maam Bousso Mbàkke moom Sëriñ Abdourahmane moom Cheikh Manoumbe ñu ànd di guddeel Touba ci kanam di ko bëccëgal di ko ngoonal ngir bëgg rek Thiès am ndam su ko defee nag kon ñoo ngi koy nuyu moom bu baax a baax di nuyu itam ñi nga xam ne ñoo seq liggéey bi si Moussa di nuyu waa communication bu baax ak jàppandal gi nga xam ne itam RTT TV def na ko ak mbooleem si yi nga xam si ñu ngi ciy jàpp taxawaay yu am solo la yoo xam ni bu doon Touba ci kanam dafa ni gumm fenn di liggéey te wane woon ko ba tey dana du xemmeem lu kon day des surtout ci dëkk bi nekk nii waaw waaye wane gi nag di ci am solo lool yéen tamit nga xam ne Thiès ci biir waxtaan yi mën naa am ñu dugg ci waaye nañ ko doon natte ci Touba ci kanam am na jéego yi rëy yoo xam si xalaat naa incha allah dañ ci dugg ci poñ am solo gën a xool tolluwaayu liggéey bi incha allah kon si Moussa bu defee kon xam naa dañuy saf lu mat ñaari minute rek tuuti rek lay taayee ko jotaay bi comme da yónnee ci weeru gàmm te yonent bi tamit di loo xam te ni xéewal la gu suñu borom andi ci jullit ñëpp ñi nga xam tamit suñu mag yi diine yi fi nekkoon koo ci tëdd ci kër diine yi rek gis nga taxawaay bi amoon ci ñoom ngir li nga wax rek bëgg gi nga xam te amuñu sago ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam kon bis boobu lan nga nañ mën a dolli ci taarix gan ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci jullit ñi waaye jullit bi ban taxawaay la ci war a am rawatina bu weeru teroo rek tey surtout salaatu ala nabi ak taxawaayam ba bis ba insha allah ngir xéwalam yu rëy yooyu moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam te ëmb mboolem jullit ñëpp ak mbindeef yàlla yi si Moussa bu yóbboo rek ñu ne agsi nañ ci weer woo xam ne dañ ko waxee rek sunu borom moo ko teel a wuutaleeg weer yi ci des yëpp ndax bam na mee yonent bi dikk moom sunu borom moo bindi weer yi yamale ko ci fukk ak ñaar inna iddata shuhuri inda allahi isna ashara shahran fi kitaabillah waaye weeru safar jàll na tànn cee wàcce yonent bi Ramadan jàll la muy réy ngëneel tànn cee wàcce yonent bi rajab weesu saabaan yooyu yëpp weesu tànn cee feeñal yonent bi ba rabiul awwal dikk mu ne weer wii laay tànn feeñal ci yonent bi wala bu ko yaxluqu maa yashaa ñetteelu weer ci at mi waaw kon nga xam ne loolu ak tànnam la ba mu ko tànnee itam gis na lim yëpp lim amul fu mu yem Moussa waaye bu dee ci weer moom lim du weesu mukk fanweeri fan
fanweeri fan yooyu fan bu ci nekk gis na ko waaye mu tànn fukki fan yaag ñaar ba tey itam waxtu yi muy waxtu timis ak waxtu njël waxtu yëpp gis na ko waxtu wum ci war a tànn wàcce yonent bi mu tànn itam waxtu fajar waxtu njël waxtu taarixi di waxtu boo xam si waxtu day ndar indi xayru xalqullah waaye nag téewul ba mu waree gën a àddina guddi googu nga xam ne guddi gii la yonent bi war a gën a àddina nit ñëpp yëgandoo nañ ko dafa mel ne rek ci boobu jamono ñëpp dañoo daal di yëgandoo ni daal am na lu war a xew li war a xew lu mu doon ñu ni kenn ñëpp ni kenn xamul lu war a xew waaye daal xam nañ ni am na lu war a xew mooy kenn xamul nag lan la ni tey asamaan si day daanu wala addunaay tukki wala dafa am gan gu war a ñëw waaye kenn ku nekk rek yëg na ni guddi tey am na lu war a xew ba génn nañ ci mbedd mi kenn desul ci néeg yi génn ci biti rek toog nii waaye lu tax nga génn mu ne man daal tey dafa mel ne daal dañu ma génnal seenu kenn ñëpp toog di waxtaan ba mu guddi lool ñenn ñi ni waa dara xewagul diggagu leen benn xibaar ñii taxaw ci kaw montagne yi di yër ba xam ndax nañ gis ku taal lamp xibaar jëm si ci dëkk bi gisuñu kenn nit ñi téen di xool asamaan si loolu naa def xibaar waaw taal lamp waaw booba taal sawara ngir di ñëw su ko defee ñu ni mbooloo ngi ñëw ba noppi itam daanañu taxaw ci kaw tund yi ñiy saytu dëkk bi ngir di xool ngir bañ mbooloo songu dëkk bi jël jur gi rey jigéen ñi wala yu mel noonu waaye guddi gi yonent bi sallallahu alayhi wasallam waree ñëw dafa mel ne dañoo ko was ñëpp ni leen xaar leen ci biti ñëpp di xaar li war a xew te kenn xamul lan la ba guddi gi sori am ñenn ñi ni dara xewagu ñu daal man de maa ngi dem tëri waaye lu xew rek na ngeen ma ko wax ñenn ñi toog mel na guddi googu ñi tëdd sax mënuñoo nelaw àddina bi mel ne ngelawal sedd dafa dal ñëpp diggu kenn kuy xuloo diggu kenn kuy weccew kàddu guddi gi dal kenn ku ne fanaanu woo métit nit ñi nii man daal xam naa ne bisu tey bii am na lu xew am na lu xew ba yàgg ñu jékki-jékki rek néegu soxna Aminatu bintu Wahb bi ñu gisee leer goo xam ni dañu fa jollet allahu akbar dem ba ci kaw asamaan si ñëpp di ko séen ak xelu rëy sallallahu alayhi wasallam wàccaat ba ci kaaba gi toj bi mu tojee nag sànni na xeetu ceeñeer boo xam ni kenn ku ne dal na ci sa kanam ni tàcc leer nañ chatan ayna wulida xayru nabiyin xadbada salla alayhi man hada fuaduhu bil xikami nuurun azimun xad yara bii xusuura xaysara man kaana fi ummil qura makkata xayru xurumi keroog ba leer gi ne tàcc kenn ku ne gis nga lu ëpp junni kilomètre yooyu ba nga sànnee sa bët mu ngi mel ne ñun dañoo toog fii di gis Kuufa toog fii di gis la ca France te bi nga sànnee sa bët li nga gis yoon wi yëpp xàmmee nga ko ñu xam ni nag kon am na lu xew ne soxna Aminatu bintu Wahb bi ni kii ñëw wuute naa ñi daan ñëw ndax bi mu ganee àdduna ci li daan gunge ab liir àndu ceeg dara ba noppi sukk jublu penk sujjóot ñaari sujjóot waaye ko koy xayru xalqullah sallallahu alayhi wa sallam mboolem lu mu fekkoon ci kaw suuf ñu koy jaamu nag moo xam sawaraw Kisra wala aynu saawata ba ne woon furs saawata dati waaw wa ayna saawalati wa ayna saawata allati qad azumat wajalati lil fursi qabla almirati wa suyirat kal adami wa kan qidaadi suhubi tardan li ahli riyabi an sam'i axbaari nabi wa raja'u bil alami turida fiha bi nujum moom àgg ni ko suñ bi waxee ci biir jës bu guddi googu jinne yi daan déglu ji xibaar keroog dañoo def buñ jubee guddi gi rek ba timis gi jotee rek lañ tëj xibaar asamaan kenn mënatu la am xibaar ñi doon seet sax kuhaani yu ne yi nga xam dañuy seet li war a xew keroog ñi leen daan wax ay xibaar dañ leen wax ni moom de asamaan si niñ ko sécuriser nii dañ leen lu rëy bëgg a xew malaaka yi jël ay jumi sawara di ko ñaas jinne yi ñuy xabandikoo ci kaw di daanu loolu la sootul jinni naa wa inna la nadri asarun rida bi man fi addi am arada rabbum bihim rasada inna kunna naqudu minha maqaida li sam'i wa man yastamin an yajid lahu shihaban rasadan daanañ dem di déglu ay xibaar waaye tey ku fa jege rek jumi sawara yi dal la booba xayru xalqullaahi amuñ benn xibaar waaw wasilaw Sëñ Tuubaa waaye boobu moo doon ñëw waaye guddi googu nag dafa wuuteeg guddi yépp nag ndax suñu borom moo ko tànn guddi gi màggal ko màggal gu tax Sëñ Tuubaa naan laylatu mawlidin nabi laylatu maxwi riya bi laylatu maxwi taabi wa tuhri si taasumi bi xan najaatu wal falaax maa sururin wa najaax bi xan rabaaxu wa salaax ma andi faa i naqami lu kon guddi googu nag la ñu dëgmal nii yamut ak génn guddi nag dañuy wax sax ni laylatul xadar dañuy wax ni azamu
waaye wa laylatul mawlidi akramu. waaw ndax moo waral lépp. waaw moo waral lépp ndax saa ba jëf gis ci diine rek yonent bi sallallahu alayhi wasallam tax. jërëjëf loolu lu am solo la. kon sëñ Bay rek mën ngaa sof foofu. waaw am na solo lool sëñ Bay. daan wax naan. sallallahu alayhi wasallam mën naa yemale ak guddi ga ko jiitu. ko jiitu woon ak ga ca topp. ndeysaan kon loolu rek. kon suñu sa daanale. waaw dina am solo ci soññe bi rek. taxawaay bi ci nit ñi war a am ak dayoom. kon day ñun waaw amuñu ku dul moom. sallallahu alayhi wasallam. te moo tax nu gën xëy di ci des. xam nga suñu borom dafa wàcc di tagg ummat Seydina Muhammad ni leen kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas. yéen umma yëpp jàll nañu. niti Muusaa ya jàll nañu. niti Isaa ya nitu Noohin ya ba ci seen maam Ibrahima ay nitam jàll nañu waaye yéen a gën ci xeet yooya. loolu liggéeyuñ ko de. ku gën a àddina rek bokk ci ñi gën. loolu liggéeyuñ ko de yàlla dañuy wax ne yonent bi la tagg waaye. suñu borom bu doon am na xeetum tagg xeet Seydina Muhammad rek la tagg. sallallahu alayhi wasallam. moom sunu borom tagge leen noo xam ne tey bu doon nit dañ koy tagg dañ naan di woy géwalam di wax ay baax-baaxam waaye ñun sunu borom moo wax ni ñun baax nañu kon nag ñoo ngi jokk umal islam bi lépp tey ñaan ci darajaam liggéey bii tax ñu toog fii di ko waxtaane muy liggéeyu Touba ci kanam yàlla nañ suñu borom may ndam loo xam ne xajul woon ci am xel amiin ndam loolu itam amiin yàlla na ci Cees ràññikoo goo xam ni ni lamp di mel ci biirug lëndëm ndax yàlla amiin noonu lañ cay mel waaw am na ci bëy di dox suñu tubaab bi def na ko ci sax moom yaa suñu mawli daa nabi naa bàyyi xudaa ba ak ci fukkul man xadara xam naa booy ngeen ko résumé rek comme ñu xam day guddi gi waaw ba suñu bay dafa ñëw waaw mën ngaa wéyal foofu waaw moom yaa suñu mawli daa waaw nabi naa bàyyi xudaa waaw ba asi foofu rek waaw suñ Tuubaa moo xam moo jot a yër li suñu borom may yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rawat na nag guddeem gii nii lim ci jaral suñu borom mooy ku ko màggal na ko war a màggal sëñ bi wax ni fa man yuazim mawlida xayril baraya ahmada faka shahidin shahida badan bi xayri wahami manaaxi bi bari na loolu mayi waaye nee na ku ko màggal mel nga ni ku teewe woon badar macha allah ba noppi yemoo ci teewe gi rek waaye shahid nga mooy am nga darajee shahid sallallahu alayhi wa sallam képp ku màggal guddig badar mel na ni fekk woon nga yow ma xunay nii te xeexale woon nga yonent bi jàppale ko itam ci sa alal képp ku jël ab dërëm def ko ci bisu gàmm donte benn dërëm la suñu borom dana la ci fayee daraja yi saxaaba yooya sallallahu alayhi wa sallam képp ku jël aw ñam jox ko la doon jàngal fa man taaman aya liman lawu xat xara bajilan fa xaba xayraat ahli himami way farlu yi nga xam ne ñooy ahlul himam yittewoo gi yitte suñu borom a tax guddi gi dootuñu nelawati foo leen fekk tatajaafaa junubuhum anil madaaji yor seeni kurus duñ neenal waxtu di woor ak yooyu soo leen boolee ñoom ñëpp ahlul himam yi nañ toll yow mi jël aw ñam joxe ko ci guddi gi yonente bi dajale nga seen yiw yi xayraati ahlul himam yi la wax masha Allah nee na fa kullu man anfaqa fi mawlidihi musharrafi maalan bi xayri sarafi walaw bi xadi dirhami waxoon naa boobu itam wa in ala ma in xuri wala xayral basari fa shurbu bil mutahari yakufu kaydal murgami yu nawiru xalba sarab yéen ñi seetaan ñëpp te am bi occasion gaawantu leen tawati biir yooyu amu ci benn boo xam ne ndox mi fanaanee fu mu doon màggalee yonente bi guddi gi ndox ma fa fanaan gisuma lu mu mënti fekk si mu naa ci wax benn anecdote am na koo xam ne soxna si sëy na juróomi at amul bant ci guddig màggal mu toog doon ko wax ak am mbokkam kooku ni ko fii ma toll nii de bayit bi dafa mel ne Sëñ Tuubaa dafa wax ni ndox mu nu fanaanee jàng guddig yonent bi ndox mu dana faj tawati biir ak biti jël ci nga yóbbul ko ban jàngee ci fajar gi mu jël ci kopp yi doon naa ne yóbbul ko soxna si waaye tey soxna si jamono yi mboolem ku mu duggandooloon kër gënoo koo njaboot alhamdulilah yàlla may na ko njaboot loolu soññee la kon ñi topp émission bi amul maanaam guddi googu daal lu mënul amul alhamdulilah jërëjëf ci tënk waaw jërëjëf kon moom dañ ci tënk waaye moom mun ñu koo jeexal kon sëñ Mbaye xam naa nga andi fi tuuti kàddu rek ndaa daa ñuy wéel nu may sallallahu alayhi wa sallam waaw macha allah lim ci sallallahu alayhi wa sallam tey waaw te lépp Seexul Xadim bind waaw kon yaakaar naa ni borom Tuubaa li mu bind ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boo doon def bu nekk guddeeg bëccëg ngay def émission di ko waxtaane mu ta jeexal ndax boo duggee ci jës bu dem ci muxaddimaat dem ci saxaadatu muridina nu tati waaw jeex na raaya waaw Mawaahibu Naafi jeex na xasida yi kenn mënu koo jeexal lu ci nekk Sëñ Tuubaa li fi tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sallallahu alayhi wa sallam kenn xamul lu mu toll waaw ndax
def naa boo liggéey ci muwaay bi fi ñuy wax salaatu sitta mooy sitta mataxi sitta taatixi batta maa say juróom benn weer yi da koy tagg Muhammad rasulullah sallam yeneen juróom benn weer yi mooy jullit ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam kon te yeneen nga xam ne moom la tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam boo ci dugg itam tagg la koy julli la koy tàmbalee waaw sëlmalaat ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam kon weer wi doon na weer woo xam ni képp koo xam ne nii daa nga def ay salaatu ala nabi war nga cee gën a farluwaat gën ciy góorgóorluwaat fexe ba sasoo ci loo xam ne sax da ngay xalaat ndax est-ce que mën nga ko wala mënoo ko sax te salaatu nabi dafa bari ay ngeen sax nabi wax na booy ngis sax yàlla la koy fay waaw jeex na kon salaatu ala nabi waaw dafa bari tawfiq daa doon loo xam ne nii njëriñ li kenn xamul nu mu toll kon ñoo ngi soññaat ñëpp di soññi suñu bopp ñu gën a farluwaat jàng alquran waajale ko guddi yonent bi jàng xasida Sëriñ Tuubaa yi nga xam ne lépp ay salaatu la ak tagg yonent bi waajale ko waaye yor suñu kurus yi itam di koccal waaw lu am solo la di jël ay lim yoo xam ne nii jàng alquran salaatu ala nabi waaye waajal ay xéewal nag ndax suñu mën taxaa kat danoon bëgg xéewal da ngay defi xéewal kon nag waaw fa kullu man xadara ma wala afdal wara waaw maasunu bal bi sukkane aw laam waaw joxe lu saf suukar rek wax na ci loolu waaw yooyu dafa am solo kon nanu waajalaat bu baax a baax fexe tër gàtt yi waaw berndewaat bu baax a baax a baax ni ñu ko doon defee ci màggal gi waaw lu am solo raw la ñu war a defaat ci gàmmu gi defar ay ngato yu baax ay beñe yu baax defar ay meew yu fat dara ak was yeeg yëpp waaw dara bu dara manqué na neex sukkar aw laa mi rek waaw masha Allah mel mbokk doon waxee daal jërëjëf lépp lu saf sukkar tàng te neex te dagan waaw na ñëw na jëlaxoo alhamdulilah waaye lépp loo xam ne tam dañu ñëw sukkar xorom ko dañ koo xorom te mu tàng te dagan waaw na ñëw kon daal kàddu jëlaxoo yooyu daal waaw mbokk ngeen jégal ñu rek waaw mais nag dañoo yonent bi lañuy waxtaane moom kooku mooy mu dem bi xam-xam dem bi ngëneel moo dajale lépp moo tax it bu ñu ci waxtaan xol yi dañuy jeex waaw masha Allah lépp lu waaye am ci ay xéw lu am solo la jërëjëf génne ko jox ko masha Allah alhamdulilah képp koo xam ne nii am nga ndawal ak la ci aju génne ko jox ko jullit yàlla yi te xam ni lépp aw yu la loo ci def rek bu déwee nii da nga gën a mën lu ëpp loola kon ñoo ngi ci soññi ñëpp alhamdulilah jërëjëf si Moustapha xam naa kon jërëjëf ci dafa mel ni moom tey waaw am na solo Mouhamed yee waaw ñoo xewle waaw waaye seen jëwriñ jee toog nag jërëjëf si Moustapha xam naa fi ñu toll woon moom am na solo kon mbokk yi bàyyi ko xel rek ñu xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom lu ci waay def rek ak yokku la te ëllëg lay taxaw la insha Allah xam naa ñu ñëw rek tuuti ci Touba ci kanam ci taxawaay mi am xam naa dina ñëw ci dëkk bi sax coordination yi taxaw yaakaar naa bari na kuréel yu ñu sanc ci dëkk yi wër dëkk bi yëpp ci taxawaay yi am te am ngeen ko ci coordination bi incha allah mais li jiitu loolu dañuy dem ci màggal gi yaakaar naa ren dañuy yem jàngat bu di ci wàllu ndox mi ndoxum taw mi yaakaar naa effort bi am na solo de dañ ci am taxawaay bu am solo Touba ci kanam ndax yaakaar naa man bari na ñoom tey àndal naa ak ñoom ñu dem lu ma dox ay kilomètres gisuñu fu ndox taa loolu nag kon taxawaay bi ci Touba ci am ban nos la ci am ba man ci am résultat boobu jërëjëf si Moussa ak ñan la ko àndal macha allah jërëjëf si Moussa bi ñu dëgmale fii màggal gi loolu lañ doon waxtaane wax ne Touba ci kanam mboolem ay bànqaasam nga xam ne moom mooy commission yi yor liggéey bi kenn ku nekk bi ñu jubee màggal Touba réunion nga wax loo fas yéenee def ngir màggal gi ñiy defar yoon yeeg ñi yor wàllu leeral geeg ñi yor wàllu jëmban meeg ñi yor wàllu ndoxum naan meeg ñi war a tuxal ndoxum taw mi ak ñi kenn ku ne rek wax nga loo war a def projet yooyu yëpp nag lañ songandoo waaye loola nag def nañ ci loo xam ne yaatu na lool ba tax na mboolem koo xam ne màggal si nga Touba ren te daaw màggali woon nga gis nga ak coppiku bu baax a baax ci yoon yoo xam ne dafa fattoon taraj ak ndox nga xam ne daawoo fa mën a jaar ndax ñoom yooyu bi ñu observé gis nañ ñeenti voies yoo xam ne ay voies officielles la yoo xam ne mbooloo fay jaar Touba ci kanam observé yooya defar ko am na ci yoo xam ne ba mu koy immigré keroog ci biir taw bi Cheikh Amadou Bassir moo ko immigré ci biir nawet bi bokk ceeg waa santé tijji ci hôpital boo xam ne ñu ngi ko doon defar ñoom itam fa Gédé yaakaar naa ni mu noppi boole ceeg itam social lam def nga xam ne moom daanaka mën nañ koo ber ndax buñ ci dikkee yaatu gi mu yaatu waaye éclairage public yokkaat ba lamp yi jaar ci mboolem corniche yi ci Touba daj ko kàpp ak itam koñ yu bëree bëri bu dee ci wàllu jëmbat itam noonu lañ fexe ba 28 quartiers yoo xam ne jël nañu quartier bu ci nekk ñu fexe ba 1000 arbres dem fa te bokkut ak li nga xam ne jiitum réew mi bi ñu jubee ci weeru
safar bi ne weer wi suba lay teru nga xam ne moo doonoon bis bi mujj ci weeru Muharram li do tombeeg le 3 jëmbat si woon ànd ko Touba ci kanam ban fa jógee ñu dem bàq ya jëmbat fa loolu commission yooyu def nañ ko ba ci massification daanaka muy Thiès waaw ci biir màggal gi waaw ak veille màggal gi ba màggal gi teroo rek la ñu jug gis nga Thiès def nañ ci sax boo xam ne malgré taw bi noonu lañ ko àndeek mbokki taalibe yi ba ci waa daayira yaakaar naa tey si ndax day tey sir wala waa daayira ñoom suñ suley café marché nuru daare ni seen safar gi tombé woon nag Touba ci kanam di def jéego yooyu muy def nga xam ne ci biir taw bi la ko doon def doonte xëy ya xawoon naa waaw taw bi galañ na ci ngont yee taw bi galañ ci waaye teewul ñu def ko rek ngir dundalee ko weeru safar ba fa gaañu jógee dañoo daal di dellu Ndakaaru rek saytu oto bi delluwaat Touba dem Touba waaw nga xam ni tey massification def na ay jéego yoo xam ne lu mat juróom-ñaari fan yoo xam ne mu ngi ko biir Touba waaye samp ay stand bàyyi fa itam mbooloo kon daal kuréelu Touba ci kanam yëpp liggéey nañu waaye liñ doon liggéey itam ñi màggal ci moom gis nañ ni gis nañu résultat bi su dee seen oto yi ci wàllu ndox mi ndox ku ne xam na ni da dul doy man mi màggal Touba gi woo naa sëñ Bay mi di ko laaj ñu ko soxna yi de lu ñu raxasee ndawal gi rek amagun ko waaye ñàkkum ndox mi ni muy tar ñu xam ne Touba ci kanam na ci ñàkk wu rëy ndax oto bi da doon tourné seen oto yi ñu yor dem nañ ba nga xam si dañoo mujj waxaat ni képp ku yor oto bu mel nii nanu ko luyee baanu abal na ko bu ko dee luyee nu luyee ko bu ko dee jaay ñu jënd ko ci wàllu citerne yooyu ngir bëgg a renforcer wër gi mu doon wër di rotation bi ngir maye ndox waaw te loolu teewut itam réseau bi xam ngeen Touba ci kanam def na ci millions yu bare waaw xëy na Touba yi màggee noo xam ni ak mbooloo mi ci ñëw bare noo mbooloo dañuy bari waaw waaye loolu moom incha allah ni ma koy wax rek bu dee ñëpp wuy si nañu Touba ci kanam di jëf sëñ Moussa ndoxum taw meeg ndoxum naan mi dina doy ndoxum taw mi kenn dina dootu dem ko tuddati ndoxum taw mi dina tuxu ba kenn dootu ko gisati wala ñu mën ko def fu ñu ko mën a jëriñoo sax dañ koy jël ndax Touba waaw bassin yooyu am na xalaat yu rafet yoo xam si même Touba ci kanam am na ko ci Touba ci kanam booleem filière bu am solo ba ci wàllu maraîchage waajal na ko mooy jënd foo xam ni la mu bëgg mooy bay nawet ak noor bay nawet nga xam ne seen yéene dëgg su doon àgg na bu doon ñëpp wuy si nañ leen ñoom utuñu ci alal waaye bëgguk sëñ bi ak Touba raw lépp luy tax Touba raw ba nga xam ne Touba waratunoo jëggaani am ndugg sax maanaam lépp war na fay mën a ñore ba ci jën sax war nañ ko fay mën a bay ndax loolu suñu Abdou borom dër bi daan na ko def loolu ci cër yi yàlla defal suñ Touba ci la bokk def na ko bis boo xam si neñ suñ Fallou ak suñu Amadou Bassir ñëw nañ fi mu lim leen kiyal lépp diwlin rek lañ ci jëndi képp waaye lépp fur wi yeeg fa la ñore yeeg ba ci jën yeeg yëpp fa lañ ko kiyee ba ci ceeb bi fa la ko bàyyee gis naa benn documentaire ci màggal gi sax def nañ ko foofu ci tool kon nag loolu Touba ci kanam nelawu ci sànni na ca bëtam bu baax ba xam ne lii mën naa ne yooyu yëpp Touba ci kanam a ngi ci li ci des kay Moussa mooy wuy sig nit ñi ndax boo xoolee bis bii ñuy def nii Ndakaaru mën naa am sax ñu cof ci tuuti la ko waral ak bis yi ñu def si woon Thiès mooy woo nit ñi rek ni leen ñëw leen wuy si ndax 7% ñoo wuy si kuy laaj téeméer nit am juróom-ñaari nit tabax fukki ak li defagun lépp waaw loolu kon su la ñaar fukk rek wuy si woon sëñ Moussa lii nga def di nga ko ñaareel wala nga ñettite ko waaye xalaatal kon bu la juróom fukk wuy si woon kon juróom fukk yooyu man soo ma wuy si woon dama lay wax ne fukki poste de santé laa def danaa def juróom fukk ñaata kilomètre dara def fukki kilomètre ak juróom kon dinaa def téeméeri kilomètre ñaata laa def ci wàllu social ñaata laa lu nekk ne naa ko ful ndax man juróom-ñaara ma wuy si te am naa 100% kon ndekete ñun 1 million % la ñu jëm su dee nit ñi war a wuy si nañ waaye Moussa ba léegi daal am na ñoo xam ne ñu ngi toog di yéemu liggéeyu Touba ci kanam ak di xaar waaye yéen waa Thiès bu leen ci bokk yéen sëñ Baye Lislam Sall mii di coordinateur général yi Serigne Abibou am na lu mu ko waxoon mook soxna Mame Bousso Mbacké ni ko Thiès li baax lépp fa la tàmbalee ni ko ndogu yii ñu toggal Sëñ Touba fa la ko Cheikh Ibrahima tàmbalee woon ni ko itam si soxna Mame Bousso ngi nii te Cheikh man dumbee lu mu laal ci liggéey Sëñ Touba loola barkeel kon yéen waa Thiès kenn mu nee te am ndam te loolu ba nga koy wax am na ñu ko doon wax sax naan ko faaw nga ñaanal ñu Mbàkke ndax booba yan bi diis na la ñu war fee def ci bis boo xam si bis bu rëy la ba ko waree def Dakar Touba ci kanam dafa déployé mooy yëpp waaye bi mu ñëwee fii Thiès fekk na leen ci beneen jaayante boo xam ne yaakaaroon nañ waaye ñu ngi sant baax kilifa yi lislaam yi sëñ Xaadim Lo Gaydel njabootu Cheikh Ibrahima gi sëñ Bay mi rek mu ngi may nettaliwaat fa mu ci jaaroon nga xam ni sëñ Ali Lo ak sëñ Xaadim ak sëñ Mame Bay si la ñoo ñëw ànd ko kàngami Touba ci kanam ñu wër doomi soxna yëpp waaye fu ñu fi dem keroog lan ñuy wax mooy ndam rek ngeen ci am ba bis bi ñu am ci ndam sëriñ Assane Kane borom Nasrullahi masha Allah nga xam ne li ci njëkk a tàbb waaye bu rafet waaw la bàyyi ko kon sëñ Moussa loolu mooy liggéey bi Touba ci kanam li mu waxoon lépp def na ko
bu dee benn la waxoon def na ñaar wala ñett ba wala def na fukk ci màggal gi kon nag li des rek mooy taxawaat wuy si gi rek waaw nit ñi ñëw wuy si ko mu gën a jañax jëm ci kanam te ñu am xam-xam mën na cee jàpp ñëw jàpp ci liggéey bi Touba ci kanam lu am solo la tàllal na ay loxoom fii ci Thiès waaw diwaanu ko ci biir dëkk bi waaw am nañ commission scientifique et culturelle def fa ay doomi soxna yoo xam si Thiès foo leen tudd xam nañu seen tur te ñoom maa ngi leen di gën a soññaat bu baax ndax ñoom cérémonie yu mag yi ak xew-xew yu mag yi rajo bi ci seen loxo lañ koy teg ñoo yor kàddu ga ay imam lañu itam yoo xam ne mboolooy julli ci seen ginnaaw ñu dañoo réer la ku mel ne imam Fallou Gueye maa ngi ci biir scientifique et culturel ku mel ne sëñ Xaadim Lo di moom sëñ Fallou Lo imam Fallou Lo al imam ratib ma nga ca biir ku mel ne sëñ May Dieng al imam ma nga ca biir ku mel ne imam Bara Samb ku mel ne sëñ Cheikh Baldé mi ku mel ne sëñ Moustapha Sène ku mel ne Mouhamad Lamine Ndiaye ku mel ne Baye Talla Gueye imam Nasrullah ñooñu ñëpp ñu nga ca biir te ay boroomi xam-xam ànd kook suñu Adama Ndiaye mi nga xam ne muy scientifique et culturel ñooñu suñu Moussa li ñu war a liggéey maa yaakaar ne ñun fii ñu toog sax ñoom ñoo fa war a toog ndax ñoom ñoo mën a leeral gànjarug liggéey bi dagg gi li ñuy dagg seen xifra waaw ñu xam ne ndekete ci seen bàmmeel lañ ko dawal te lu fa sakkan la nekkul ni dañoo jëf nii rek mu dem noonu waaye tey jii lamp yay tàkk jamono yi ñuy wax ñun ñu ngi ci jamonoy guddi ku demoon Touba ay junniy lamp a ngi tàkk ñaar fukki junniy lamp ña ngay tàkk Touba di la naafilaal yow mi nga xam ne yaay jël sa ñaar téeméer di ko tàbbal ci biir Touba ci kanam yooyu borom xam yee ko mën a xemmeem loo nit ñi